xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne infraction bi ñu dippee offense à une personne exerçant les prérogatives du chef de l'État te ñu ciy daal di jàpp ñu bëri ci réewu Sénégal nee nu ko procureur de la république di defee tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon te ne li ni mel moom moo sabab kii di Assane Diouf di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ak kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw bañ leen ko toppee ba daal di leen di jébbal yoonu réewu Sénégal bañ leen di àtte dañ leen a daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi. kii di Thierno Bocoum ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne ci constitution réewu Sénégal dañoo daal di wax que ne prérogative présidentielle yépp président de la république moom moo koy moom ginnaaw bañ ko tabbee daal di koy teg ci bopp réew mi. waaye ne boo demee nag ci article 50 bu constitution réewu Sénégal dañoo daal di wax que ne président de la république mën naa daal di jël ci pouvoir am yooyee mu daal di moom daal di koy jébbal premier ministre wala yeneen ministre yu daal di nekk ci gouvernement bi. waaye ne lu jot a jàpp ci article boobee moom mooy que ne dañoo daal di wax que ne président de la république buy amal li ni mel da koy amalee par décret présidentiel. waaye tamit kii di Thierno Bocoum daal di wëyal ne boo demee ba tey ci constitution bi ci article 254 alinéa 2 foofee lañ daal di wax que ne képp ki nga xam ne président de la république daal dina lay jébbal benn ci pouvoir am bi te nit daal di la ciy tooñ ne dañ la cee war a toppee li ñu dippee offense à une personne qui exerce tout ou une partie des prérogatives du président de la république. nee nag moom lu ko jaaxal ci réewu Sénégal moom mooy gisul benn décret présidentiel ci bi nga xam ne dañoo daal di jël benn pouvoir boo xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di moom ñu jël ko daal di koy jébbal premier ministre bii di Ousmane Sonko wala ñu daal di koy jébbal keneen ku daal di bokk ci gouvernement wu réewu Sénégal te ne li ni mel teewul procureur de la république képp ku yëkkati ay kàddu yu ñagas daal di koy jëmale ci premier ministre mu daal di lay toppee offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État te ne loolee warta mën a daal di nekk ndax ne ngir li ni mel daal di am daa waroon a fekk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal akub décret présidentiel daal di xamal Sénégalais yi que ne tel ou tel pouvoir jël na ko daal di koy délégué kenn ku bokk ci gouvernement bi wala mu daal di koy délégué premier ministre am bii di Ousmane Sonko. nee nag loolee sëgam amul ci réewu Sénégal procureur de la république waru fee daal di toppee kenn si liñ dippee offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.